doon liggéey jërëjëf wàcc leen kooro Elas ñëw na ku doon liggéey jërëjëf wàcc leen kooro Elas ñëw na yow ku doon liggéey jërëjëf wàcc leen kooro Elas ñëw na ku doon liggéey jërëjëf wàcc leen kooro Elas ñëw na yow koor gi ci kër gi ako doy waar koor gi ci kër gi ako doy waar yow maa jigéen moom mooy yaayu Elas ak Aïssa mooy caat bi wal ma Khalifa ak Ibu yow ana Pap Aras séeri soxna wal ma abi coy njëkke bi ey ana Aliou doomu ndey Faatu wal ma Elas Samb ey ak Ndey Fay naan ko takk leen ceinture bi avion baa ngi waajo jóg takk leen ceinture yi avion baa ngi waajo jóg naan ko roppalaan day naaw saxaara moon oto loo ko suukar suukar mu saf ñu coy lu mu paccax pacc wal ma Khalifa ak Ibu yow ana Pap Aras séeri soxna wal ma abi coy njëkke bi ey ana Aliou doomu ndey Faatu wal ma Elas Samb ey ak Ndey Fay naan ko takk leen ceinture bi avion baa ngi waajo jóg takk leen ceinture yi avion baa ngi waajo jóg naan ko roppalaan day naaw saxaara moon oto loo ko suukar Nah, jama, inde jeske, inde jeske. Ah, sere fa mburu ko ne, ya se mburu. Kilo ifrek. Amburu ko je wunda di. Abi andi hawne. Wonde mburu je si ma ko wa. Ah, ngan jinna duo. Ah, dipsora ya kilo ifde. Cuma ya kilo ibrek, bule ko je wunda de, bule ko je mana jin funna, mula rek may wa ibina, ma na publicité, de la rek, yi wunda la rek yeen ay kelanta, ana ci la sa. salaamaaleykum Wa alaikum salam. Ale ya wa. allo May ni rek. loo si mburu Wa sa ya mo yoni mburu. ah Wa. waa baax na ndax même damaa ñëwoon pour def commande ça Ah, yaa ngi si jàmm may si jam ka. waaye yëgal kër ga maa ngi ñëw léegi soxna si alors naa def Mariam yaa ngi si jàmm naka ngoon si naka liggéey mbaa moom avance bu lu bu baax ah c'est bon jàpp leen ko bàyyi rek ndax li ngeen di liggéey nii tamit baax na si dëkk bi ndax waa réew mi tamit soxla woon nañu lu mel ni dina leen noppal si lu bëri kon ngàcc ngalaama su fi ñëwee tamit dañuy dolli sant yàlla ana sa patron moom si biir moom laa soxla woon waaw non est-ce que mën nga ma ko woon ndax damaa war a waxtaan ak moom waaw damaa war a def benn commande ni ci yoon ah c'est bon ah lii yaakaar woon nañu si dëkk bi lii su fi bëri woon rek mor laa jëm kanam c'est bon yàlla na yàlla doon sutura rek ma ñëw wuyu merci waay bonne continuation Jangan itu bah, kompoi gitu ya, pada orang ini, lalu gue boleh belajar kompoi sebagai orang. Maaf, bukan jangan. Bawa nak bek portal lah, harus tujuh. Dia jangan lah soalnya, bah man. Gue sih bek na kompoi normal, tapi nak turun ke main hawa-hawa, leng main hawa. Lama makon. Kayak warna-warna gitu kan. Jangan, ini batasnya maaf tuh kalau kayak. Jangan berbahasa. Mana teh premier kompetinya tu bebal sunai. Dan dua bulan dan kompeti normal. Ah. Kalau saya kita tunggu. Ih. Kalau jam. Kalau jam kayak punya nyampe nyampe. Sudah bingung dia. Sudah ini bok. Dah. Bahasa. Murah di mana apa ini orang untuk daluk nak. Masalah sosial. Hal ni. Kan lah itu. Saudara kaya. Saudara kaya. Ayah. Sana apa ni? Sana apa ni? Ini kualiti. Ah. Kalau kita just nanti kita. Lepas dogo. Dogo reka. Dia faham. Dogo son. Maaf, dono jam tok, tok ni.
koor nga xam ne tey ba ne fanoo rek amee ba kay taxee oo yëg misi Ano dari? yu la jëlee Ano lo muna be pam aja bani tok cari kita di bawah. Hah? Forma dogo yi. Kamu gono. Comprendre ak yeri am kilo fam ba. Bala ko amul maron dogo don gore. Gono do golal jaare. Yaay sonna bi be. Fos lan ne? Fa nga ne ba. La yi bo pa la yi yeng be pa de fam yeng ndey ne fa. Ginne na ñaaral be ni ne. Ini nak jadi ni jobnya kalau lahir aja ni. Ya tu orang besar sabar anak aku minta kita. Tetap besar. Sabar anak. moom mi den de pa yeede sama da koy foto koora de kaname wondane yehon koora e fili famfa monate funni pa ñeruta deget ni tayite oy tebi kam yo fede may ñire apa fun roñi ni dum tak pa comme ni yeso comme ni yere so to yere so may kurtu ni hena sombi wala ruy bo waxano Ya tu orang be. kono fa yemana deje il faut fi ñi folon Mon nak wone pour yo la dile pam rek. Ya tu orang be wajje foton wajj bu ne wajje fi de ngelaw. Bungu do sa fo ko be pam be bungu. Bungu dal bi de. Dina ni kere ko dumbe. La yi bi fa la dal kitab dum tak. Wala say fa pam sa bungu rek sa bi i ngoyo nak wala i duñ. Ah, bara bungu do me dal ja du pa ko be pam be. Ma do bilal do affaire ko be me yakala yinda xam. Wala bungu do wala i bunto bana ko portable ko sa be man Wala bungu do wala i mara ma di mo jara wona ñaade. oyi da bunko Ni de ko do nak awo imen. daa di pa mimi Rokhaya comme daa bi ñeetal soxna moom bay jàmbaatam muy góor tamit Pape yeddal samay ana yeddal samay eew boo ñëmata lu neex dee nag daa ñeetal soxna moom bay roy rek fay pang ni Ñaar manum ni ñox son ni ñox mais abe da ñox ci ñox. Ñox son ñaf abe ñox. ku koy yaasa koy Da do la be fambe mais mo na woni bi rek. Ba de na yebe ko are pang fara ko ne. E jira ko dum. ba dana ko jangata ni waccira ko le sa ñu wañi mais Ba dara ma abdu. Boy be yaay dona. Wala na pay. Kala na. fi la hay buk ne Waaw. Boy be wala pay kala na. ndogu lax la wone sama la wañi do so fa Pay ko. Ah? Ama taka ya ko ñaar ni ma abdu. Ko mo mbo. maa ko no wone he No wona. Ko lo di olu ko mi wona da taka ya ko ñaar la. maa du lay jaaxal te sax Ah? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bisa Diana? Bang Fay? Malaysia. Halo. Hari itu. Naka activité? Jam gua. Ba jam nga Oh iya. Merci. Jërëjëf. Sant yàlla. Naka liggéey bi? Ba moo ngi avance ju bari. C'est bon yàlla na gën a yokk. Ànd ak fekkee ak i tal. Waaw koor gi moom ñoo ngi si kaw moom di góorgóorlu. Ah sant loo xamante ni moom at ba at la. Kon saa yu jotee rek def si sa mën-mën. Yaakaar naa da ngay gën a am yoolu yàlla foofu noonu rek pour yàlla fayal. Ah c'est bon liggéey bi moom noonu la ndax yàkkamte woon nañu lu mel nii fii nii kon su ngeen defee seen kéemtalaay kàttan ba mu ñëw fii nii tamit ah yàlla na gën a jëm kanam borom bi dool leen sutura waaw sama tànk moom tànk jàmm la woon ndax sëgam tamit dañuy wàccaay koor te jamono léeg-léeg mu neex léeg-léeg du neex ma ne def sofa location su ma ñëwee def commande nga xam ne moom weeru koor gi yëpp mu def commande gi benn yoon waaw Yéen séeréer moom teel ngeen ko yéen moom bëgg ngeen mburu de. loo xamante séeréer laa sama waaye nag ni si waa dëkk mel moom macha allah. macha allah loo xamante ne tamit mënul ñàkk foo mu am kon nga def ko benn yoon noppalu nga xam ne tamit da ngay nekk si yeneen dépassé da ngay noppal parce que boo ko génnee sax nga génnee ko loolu day daal jóge sa moo ngi noonu kon leen ngay jëndi loolu moo tax nag ma ne sëgam ku nekk mun na ko def pour mu noppal borom kër yi def ko moo ci war rek waaw mu génn si yow merci xam nga ne heure bi dara xale dama jëli mburu moo ngi noonu moo gën incha allah jërëjëf ñaar kilo mburu waaw xam naa ne moom weer bi yëpp daal waaye xam naa ne moom bis bu nekk soxla naa juróom benn wala juróom ndax xam nga gan day bette waaw 6 kilos waaw
waaw xam nga mbir moom mi ngi koy jaayee ci côté bis fan la juróom-benn. 175 175 waaw. mais comme abonnement la. incha allah dana ko wàññi ba 160 kilo bu nañu teg leen 15 francs. ah c'est bon loolu rafet na. daal pour jàpp si mbir yi aussi yombalal leen encore mbir daal. loolu rafet na loolu kay tawfeex la li ñuy naan bonus kon yow yaa ngi def bonus si koor gi de. moom dañuy jàpp dañ si jàpp quoi parce que ñu ne waa léegi benn la ñoo bokk liggéey bi. c'est bon xam nga bu ñu ko wóor aussi yéen a suñu wóor aussi moom la ñu wóor bu lekk. c'est bon comme aussi ñoom ñu ngi vraiment di taamu suñu qualité. di indi suñu bu ñëwee suñu produit aussi ñoom ñu koy consommer vraiment ñun moo ñu jàpp leen si encore daal. c'est bon waaw kon xam naa ne moom après rek may jox sa numéro téléphone. waaw jarul ko boo génnee après daal la jox carte visite am nañu carte visite. carte visite. waaw incha allah c'est carte visite deuxièmement encore am nañu ay morceaux yi nga xamante ni dafa ay mbuur lay nekk. dañ siy def numéro téléphone beeg yëpp si biir. adresse tout am na logo am lépp si biir. waaw incha allah loolu kay suñu client macha allah waaye kon amul problème. am benn problème Orange Money wala Wave nga am. bu la si neex rek. bu ma ci neex waaw bu la après neexee par 15 bu la neexee par 18. amul solo xale yi kon après suñu ma joxee carte visite bi. waaw incha allah naa la ko transféré foofu. problème ok kon bonne continuation. merci borom bi def jàmm rek. merci beaucoup merci waay kontaan naa de. nekkal si jàmm merci beaucoup merci. soxna Yaama kon wàcc nga bay def sa calcul ni xam naa ne moom si seen ak bay moom jeexal nañu góor na ngeen gën a góorgóorlu ndax nit su nekkee si liggéey boo xamante ni moom day dimbali waa réew mi lu mu ci gën a mën a góorgóorlu rek waaw li ñuy naan faire client soo nalee defal client yi say xarit waaw kon xam naa ne moom sa patron moom daral na dal bi si yow la njëkkee waaw daanee nga joxu carte visite ma mun kaa yóbbaale merci kon bonne continuation na ngeen gën a góorgóorlu ku doon liggéey jërëjëf wàcc leen kooro Elhadj ñëw na. ku doon liggéey jërëjëf wàcc leen kooro Elhadj ñëw na. yow ku doon liggéey jërëjëf wàcc leen kooro Elhadj ñëw na. ku doon liggéey jërëjëf wàcc leen kooro Elhadj ñëw na. yow koor gi ci kër gi ako doy waar. koor gi ci kër gi ako doy waar. yow maa jigéen moom mooy yaayu Elhadj ak Aïssa mooy caat bi wal ma Khalifa ak Ibu yow. ana Pap Aras séeri soxna wal ma abi coy njëkke bi ey ana Aliou doomu ndey Faatu wal ma Ela Samb ey ak Ndey Fay naan ko takk leen ceinture bi avion baa ngi waajo jóg takk leen ceinture yi avion baa ngi waajo jóg naan ko roppalaan day naaw saxaara moon oto loo ko suukar suukar mu saf ñu coy lu mu paccax pacc ku doon liggéey jërëjëf wàcc leen kooro Elhadj ñëw na. ku doon liggéey jërëjëf wàcc leen kooro Elhadj ñëw na. yow ku doon liggéey jërëjëf wàcc leen kooro Elhadj ñëw na. ku doon liggéey jërëjëf wàcc leen kooro Elhadj ñëw na. yow koor gi ci kër gi ako doy waar. koor gi ci kër gi ako doy waar. yow maa jigéen moom mooy yaayu Elhadj ak Aïssa mooy caat bi wal ma Khalifa ak Ibu yow. ana Pap Aras séeri soxna wal ma abi coy njëkke bi ey ana Aliou